أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow bala nga wéyal nga julli ci ngeen ngi mindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, ñu wax ba tey ci jikkoy ngeen ngi mindeef sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu xame ci luñ ko roye, ndax sunu borom moo nu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay la ci wax ak ci jëf. tey nag dañuy wax tuuti ci num doon jikkowoo digganteem ak njabootam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon njabootam lool, fonk leen, yërëm leen, ñeewante leen, di leen toppatoo, di lijjanti seeni mbir waxtu wu nekk. dañu ciy joxe ay misaal rekk yu wone loolu ci tënk ngir bañ a guddal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci masa gane àdduna ci njabootam da ci daan sant boromam lool ci wërsëgale gim ko wërsëgale doom jooji, daan ci wone mbégteem, daan taxaw ci ñu am yar bu rafet tamit nag, daan wone ak cofeelam ci ñoom. daf daan wax sax moom sallallahu alayhi wa sallam, fatimatu bidaatun minni fa man aadabaha aadabani. mu ne sayyidatuna Fatima radiyallahu anha ab parti la ci moom, maanaam aw daggit la ci moom, ku bokk ci moom la. mu ne nag képp ku ko merloo moom sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, merloo nga ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu di wone wàccuwaay bi doomam jooju Fatimatu radiyallahu anha am cib xolam. sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa nettali ne bu sayyidatuna Fatima radiyallahu anha masaana dugg si ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jóg taxaw gàttandu ko, fóon ko, toogal ko fi muy toog moom sallallahu alayhi wa sallam. ni ko noonu tamit bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaana dugg si ci sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, day jóg moom sayyidatuna Fatima radiyallahu anha gàttandu ko tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, fóon ko, dal di koy toogloo fi mu toogoon. loolu di wone cofeel gi mu am ci moom. noonu tamit moom sallallahu alayhi wa sallam la bëgge woon doomam yi ci des yépp. misaalum mbëggeel googu ba tey mooy ñàkk a fekkek sayyiduna Uthman radiyallahu anhu xaret Badar. moom sayyiduna Uthman radiyallahu anhu demut xaret Badar, fekkewu ko, ndax ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moo ko santoon mu toog taxawu soxnaam si di sayyidatuna Ruqiya radiyallahu anha, di doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa tawatoon. muy wone kon ñeewante gim ñeewante woon sayyidatuna Ruqiya radiyallahu anha. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na sax sayyidna Uthman radiyallahu anhu ne moom sayyidna Uthman am na payug ku fekke woon xare Badar ba, ci taxawu googu mu doon taxawu rekk sayyidatuna Ruqiya radiyallahu anha. loolu kon di wone fi ko doomam jooju tolloon, wàccuwaay bi mu amoon ci xolam ak nim yittewoo woon ay mbiram. bi sayyidatuna Ruqiya radiyallahu anha noppaloo nag ci la dencalaat sayyidna Uthman radiyallahu anhu
jeneen doomam ji di Kalthum radiyallahu anha. sayyidatuna Fatima radiyallahu anha mu jox ko sayyidina Ali karramallahu wajha. Zeynab radiyallahu anha mu jox ko Abul Aas ibnu Ar-Rabi'. kooku nag doonoon moom Abul Aas moom doonoon ku sallallahu alayhi wa sallam taggoon ci ne kuy wax dëgg la te lum dige def ko. kon moom sallallahu alayhi wa sallam bi mu yaree njabootam googu yar bu rafet ba noppi da leen a tànnal boroom kër yu yor jikko yu rafet, di leen nemmi ko nag moom sallallahu alayhi wa sallam ca seenub sëy waxtu wu nekk, di xool seeni jafe-jafe di ko saafara. lim leen di bëgg nag teewul ku ci am jafe-jafe digganteem ak boroom këram na mu gën a rafete rekk la cay doxee ba mu saafarawu. loolu nag bokk yi di loo xam ne boroom njaboot yépp war nañ cee roy. lii wane mbëggeelam ak yërmandeem ci njabootam ba tey mooy li Anas ibnu Malik nettali ne sayyidatuna Kalthum bi mu noppaloo ba ñu denc ko, moom sallallahu alayhi wa sallam dafa toog tiim barab bi, ñu gis ronkoñ yi di tuuru ndax rekk ñeewante gum ko ñeewante, bëgg gum ko bëgg, yaram gum ko yaram. cofeelam gi nag ci doomam bi moom sallallahu alayhi wa sallam dafa lawoon ba ci sëtam yi. noonu la meloon ci ñoom ñépp, ku ci mel ne alxasan ak alxuseyn radiyallahu anhuma di doomi sayidna Ali karramallahu wajha, wala Umaamatu bintu Abil Aas. ñoom ñépp bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaana julli ba sujjóot, ku ci yéeg ci kawam rekk ñoom sëtam yooyu moom sallallahu alayhi wa sallam du siggi féeg wàccut, ndax rekk bëgg ñu toog ba doyal ba wàccal seen bopp mu doog a sigg. loolu di wone bëgg gum leen bëgg, ñeewante gum leen ñeewante. dañ ko doon tënk rekk, waaye ni mu mel ci njaboot kenn mënta wax lépp ci ñeewante, ci yërmande, ci mbaax, ci di leen toppatoo, ci di leen saytu. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.